asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki àddina mbokki réew mi tey nag ñu ngi toog ak sunu sëriñ Sidi Ahmed Sy ibn sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amine tabaarakallahu ci émission boobu nga xamante ni dañ koy ubbee koor gi tabaarakallahu ci mbaaxam mu defal ko Mame Ndokh TV ñu ubbee ko li nga xamante ni tabaarakallahu mooy koor gi sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax si Malick. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu mbokk mi nga xam ni moonu may jataay bi di alxaaji Mbeng Jóob ak tabaarakallahu Ndokh TV ñuy jël nuyoo ak ziyaara ak tatagal di ko jëmee ci képp koo xam ni yaa ngi topp chaîne bii di Ndokh TV tabaarakallahu muy suñu chaîne di chaîne xadara bi waaye di chaîne képp kuy nit ku baax bëgg lu baax ñu di leen ndokkeel bu baax ci wàcc si gan gu tedd gi di njëkkee ci ndokkeel bi alxalifatul aam di taifa tijani Seydi Aboubacar si Mouhamadul Mansour ak ay rakkam suñu bàyyi Cheikh Alhaaji Malick si Maodo suñu bàyyi Serigne Babacar si Abdou ak seeni doom ak seeni rakk ak seeni jaboot ñu tudd ci rek suñu kilifa Serigne Moustapha rawatina Serigne Babacar mi nga xam ni mooy taawu Serigne Abdul Aziz Al Amin ñu nuyu leen ñoom ñëpp ziyaara leen masawu leen coono yi ak njabootu Seydi El Hadji Malick njabootu diine ji njabootu tariqa bi waaye jagleel nuyoo it suñuy mbokki bopp yi nga xam ni ñoo bokk ci organisation Usratul Amin muy ñi nga xam ni tabaarakallahu yàlla nu leen tànnal ñuy ànd ak ñoom ci sababu tarbiya ci keppaaru Serigne Abdul Aziz Al Amin ñu nuyu seen coordonnateur Serigne Pape Malick Diallo ak mbooleem membre yi nga xam ni ñoo ci aju mu mel ni tabaarakallahu nuyoo boobu dafay daal di law ba ci ñëpp ak fépp ci waxtu yu tedd yu màgg yi tabaarakallahu jërëjëf sëriñ bi si Malick nuyoo bi matale na tabaarakallahu waaye comme dañuy jublu koor dañu bëggoon rek ban bindu nga ñu mën a commencer ci li nga xamante ni mooy umte koor gi. tabaarakallahu xaaj yàlla moo wax ci alquran wax ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun koor yonent bi nee na njëlbeen gi yërmande la digg bi njéggal la waaye mujj nag njot la ci safara suñu boroom subhaanahu wa taala wax ni waral naa wala faratal naa ci yéen koor kon koor faratale ci bépp jullit képp koo xam ni majeur nga te ñu di la togg jëf te mooy mu kallaf koor dafay daal di nekk warteef ci yow soo ko bàyyee bàyyi nga lu rëy yiw wu rëy waaye def nga bàkkaar moo tax yàlla wax ci furida kutiba ay furida kutiba aleykum siyaam loolu mooy ndigal li te yàlla nag ndigalam waaw la sant foo gisee yàlla wax ni yéen ñi gëm def leen muy ndigal xamal ni def ga yi wuree nga ca bàyyi ga lor wuree nga ca tey nag yàlla dogal koor waxuma sax ci wàllu ruux ci wàllu spiritualité waaye ci wàllu wér-gi-yaram dafa am lu muy def ci nit
xam nga ni léeg-léeg nit dana dem hôpital pour defi ay analyse dañ koy wax ni ko balaa ngaa ñëw na nga ñëw à jeûne mooy da ngay woor maanaam doo lekk dara doo dugal dara ci sa biir ngir machine bi mën a xool feebar yi nga xam ni ñoo nekk ci sa biir yaram yépp waaw machine boobu doomu aadama moo koy bind doomu aadamaa ko defar moo ko liggéey ci li ko yàlla yenkewal ci xam-xam waaw suñu boroom nag mi nga xam ni moo bind doomu aadama ak lépp bu la santee nga woor kon jàppal ni la machine ba di def ci yow te mooy génne mbooleem jàngoro yi ne ci sa yaram loolu la suñu boroom di def ci koor te mooy génne mbooleem ñaawteef ak feebaru xol ak feebaru jikko ak feebaru ngëm yi nga xam ni ñooy dal doomu aadama ba muy tax du mën a jëfe suñu ndigalu boroom moo tax baatu sawmu ci arab mooy huwa mutlaqul imsaak koor mooy nga jàpp nga doon def dara ba mu yàgg nga xëy bàyyi ko waaw bàyyi lekk bàyyi naan moo tax ñu tuddee ko al imsaak moom la ko lugawi yoon yi firee waaye bu dee ci wàllu sharia nag mooy nga bàyyi mboolem plaisir yi biir yi ak yu pëy yi maanaam yu sexe yi mboolem yi nga xam ni dafay dog sa koor bu ñu nee dog mooy dafay fexe ba nga changer jóge ci xaal jëm ci xaal ndax doomu aadama bu xiifee ci xaal la nekk waaye bu lekkee tënku na jóge na ci xaal bi mu nekkoon dem ci beneen xaal moo tax ñu wax ni bu dee ci wàllu sharia nag mooy nga jàpp walis mboolem plaisir yi ak mboolem yi dog koor ak mboolem yi lay xañ nga nekk ku woor ci kañ bi ñu noddee fajar muy fajar gu dëggu nag ndax fajaru saadiq dafa am ba jant di so loolu nag boole yéene woor bisu boobu ca bëccëg googu woor ko loolu mooy li nga xam ni moom la ulama u sharia wax ci wàllu koor waaye sëriñ bi fajar gu dëggu noonu ko mën a leerale fajar gu dëggu waaw fajar gu dëggu mooy rek xam nga dañu wax ni fajar dana toll ci njëlbeen may nañu ki nga xam ni julleegul ñaari ràkkaam mu julli ñaari ràkka yooyu muy julli ci fajar gi waaye bu fekkee ni dox na ci diggante bi juróom ba juróom benn minute jàpp fukki minute fajar googu mooy alfajaru saadiq te mooy bi ñuy noddu bay salaatu ba bi nga xamee ni ñu ngi kàbbar bu julli loolu mooy fajaru saadiq ñu may la nag loo xam ni xëy na boroom xam-xam yee ko ci dolli rek pour wattu te mooy li ñuy tuddee al imsaak maanaa dig-digal bi ngay xëdd ndax dañu laa farataal walla dañoo digle nga yéexi xëdd dig-digal bi ngay xëdd ba bi ngay julli fajar soo fi mënee jàng ñaari xisib alquran ci dig-digal boobu baax na nga bañ a lekk ci dig-digal boobu waaye terewul kooku ki loruwul la waaye ki nga xam ne xëy na dafay yeewu waxtu woo xam ne dig-digal bi xaw na kii ci moom maanaam nara karmat kooku moom dafay daal di góorgóorlu rek ba balaa ñoo nodd mu jëfandikoo li muy jëfandikoo du yàq dara ci koor te du yàq dara ci kooram waaye ngir wattu rek moo tax ñu naan la alfajaru saadiq ndax fajaru saadiq moom boo ko xasee paase yaa ngi ci biir bés bi wala yaa ngi ci biir bëccëg gi loolu moo tax ci dig-digal boobu moo tax ñu di ko def waaye xaaj koor lan avant muy ñëw lan la ci jullit war a def avant koor di ñëw parce que
doo bàyyi ba ñu ni koor ñëw na rek nga ni ay ca naa woor. parce que y a des gens yoo xamante ni seen jaamu yàlla ci biir koor rek lañ koy def dañoo jàpp ni daal koor lañu war di yeewu fajar julli ci lañu war di respecter seen julli ci lañu war di def li leen suñu borom sant. waaw kooku moom mooy jullit bu sàggan. ñi ngi ciy ñëw sax ndax jullit bu sàggan mooy def su wooree di woor kooru la mu daanul def muy jéem a di ko def ci li ko yàlla digal nag ndax dañ la ni nga dolli effort waaye effort yi ngay dolli wuutewul ak li la yàlla digal. ki war di julli dafa war di julli waxtu, dafa war di jaamu yàlla, dafa war di respecter àqi dëkkandoom, dafa war yooyu yëpp war ko. dañ la ni bu koor ñëwee dolli ko yiwu la waaye waxuñu la nga bàyyi ko ba koor ñëw ngay doog a tàmbali. kon kii tàmbali def lu ko neex ci koor moom kooku moom teguwul ci yoon. waaye xaaj dafa am loo xam ni jullit bi daf ko war a waajale koor. mag ñi dañu daan waajal koor. waajal bu njëkk bi mooy nga am loo daan def te mu wóor la ni ngir nga bàyyi ko balaa bu koor gi ne kirtim dana jafe nga ni naa jéem a préparer sama bopp weer wi jiitu koor. moo tax ñu daan sopp nga woor Shaaban nga di ci jàng alquran nga di ci def ay nawaafil pour préparer ko koor. du yow xam nga ni en tant que footballeur yàgg ngaa football. waaye gis nga ni joueurs yi du ñu jékki-jékki rek dem compétition dugg ci terrain bi. dañ leen yóbbu hivernal. ba bu hivernal jàllee danañ leen entraîner. ñuy def ay entraînement yu wuute te bari. bu ñuy préparer compétition bu mag da ngay gis ñu lëlu. kon loolu la muy wane mooy yow da ngaa bëgg a bokk ci champion koor. loolu moo tax nit dafa war di préparer koor doo xaar ba koor gi ñëw nga ne ñàkk pexe kooku moom wooru ñàkk pexe la waaye koor da nga koy waajal tàmbalee ko ci woor ay bés muy ayaamul biid mooy bis yu weex yi. lu demee ni altine, lu demee ni àllarba, lu demee ni samedi, lu mel ni dimanche nga xam ni ay bis la yoo xam ni jëf fi yiw baax na. def fi lu baax dañ koo taamu. su ko defee nga góorgóorlu itam ci di def ay nawaafil guddi. boo daawul teel a yeewu fajar, waxuma nag ku daawul yeewu fajar ndax jullit warta sàggane yeewu fajar, waaye boo daawul teel a yeewu fajar maanaam ci guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, ca xaaju ñetteel ba nga war caa yeewu te mooy jàpp 4 heures du matin wala 3 heures ci ñenn ñi sax, ci nga mën a yeewu waajal koor gi, maanaam def say nawaafil, jàng alxuraan yooyu ngir waajalee ko koor gi, ndax bu koor gi ñëwee mu bañ a jafe wala mu bañ a metti ci yow, parce que compétition la. loolu moo tax mag ñi daal nañu waajalee koor it di séentu lii tax ñu mën a woor te mooy weer wi. waaw di topp weer wi bu Shaaban xasee fer ñu topp weer wi bis bu ne ba ci 20 fan yeeg juróom-ñeent ci weeru Shaaban, foofu lañ la may nga jël pasteefu séentu ko weer wi, ndax ci la ñu yaakaar weer wu feeñ. du juróom-ñett ba ndaxte am na boroom xam-xam yu ko indi. Seydi Hadji Malick indi na ko ni boroom xam-xam yi am na ñu wax ni weer mën naa feeñ ci 20 ak juróom-ñett, waaye li ñu miin mooy ci 20 yeeg juróom-ñeent. su ko defee nga di ko fuuglu, bu dee am nga élément yu la may nga fuuglu ko. fii wax nañ ni bu weer mësaana teru Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu daawul am jàmm. daf daan di xoollu, danaan mag ñi yërndul leen ma, léemul leen ma weer wi. bu ko defee mag ñi bu heure bi jotee, fu mag nekk ci Sénégal di nga génn di xool ndax gis nga weer wi, ndax nun ci mazhabu imaamu Malik dañoo obligé ñuy tënku ci tàmbali koor ci gis weer. waaw
ruya suumu li ruyatihi la yonent bi wax wa aftiru li ruyatihi woor leen bu ngeen gisee waaw weer wi dog leen bu ngeen gisee weer wi moo tax mag ñi daan ko fuuglu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wax nañ ni dafa ko jaraloon mu dem jënd ay jumelle mooy ñaari longueur yooyu nit ñi di xoole léeg-léeg bu dee dafa sori wala dafa xaw a niis wala dafa xaw a lëndëmani nga mën a utiliser jumelle yooyu pour xool weer wi kon gis nga mag ñi ni ñu fonkee woon weer jumelle yooyu xam naa ni sax mi ngi ci biir bagage yi waaye ba léegi mi ngi fi jumelle yooyu sëñ Babacar Sy daan xoolee weer bu ko defee bu weer wi jubsee bu ñu ko waree séentu moom mooy yéeg ca kaw yor jumelle yi di xool ba ñu koy gis wala ñu di ko gisal moo tax bu fekkee ni fukk ak juróom-ñeenteel bi gisuñu ko nga matal fanweer muy fanweeri fan ci weeru Shaabaan bu ëllëg saa nga tàmbali sa koor loolu nag moo tax waaye ca fanweeru fan ya bu jotee même boo ko gisul boo xëyee da ngaa war a woor da ngaa war a woor même boo ko gisul da ngaa war a woor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fala tasuumu ash-shahru 29 yawman nee na koor 24 fan la fala tasuumu bu leen woor xataa tarawul hilaala ba ngeen gis nga baatu hilaal da koo tudd ba ngeen gis weer wi fala tarawul hilaal mu ni wala tuftiru bu leen dog wala ngeen wori xataa tarawhu ba de gis ngeen weer wi fa in ghumma aleykum nag bu fekkee dafa lëndëm ba mënu leen koo gis fa akmilul iddata matal leen fanweeri fan loolu mooy ñun ci ngiru Malik li ñu miin am na yeneen ngir nag yoo xam ni xëy na woyofal nañ ko waaye tënkuwuñu ci ñoom ñun ñi ñu tënku ngiru imaamu Malik la waaw su ko defee kon nag loolu mooy li nga xam ni mooy tàmbalikaayu koor su ko defee mag ñi nag bu ñu duggee ci koor gi gis ngeen mag ñi ni ñu daan waxee Serigne Babacar Sy def na 2 ba 3 xasida ci weeru koor waaw shahrul ilahi ataana min ayaadihi yugril ibada ila nafin yunaadihi waaw moo ko def xasida wax ni weeru koor ñëw na te indaale na ci ay loxoom wala ci ay mbaggam ngir jariñ jaam yi ci njariñ loo xam ni daf leen ci woo kon koor moom noonu lañ koy waajale ba ca des it mooy koor dafa nekk ci farata yi yàlla waral ngir wan ni doomu aadama yow man rekk nga war a sédd cër moo tax yàlla wax ni as-sawmu lii wahdi fala musharaka lii fiihi ghayru nee na koor man rek maa ko moom waaw wa ana ajzi bihi nee na man it maay fay yoolu koor nee na kenn sañu koo fay keneen moo tax kenn sañu la wooral kenn mus ngaa gis xaaj ma ku ni nit kontaan naa ci yow ba tey dama lay wooral déedéet kenn mus ko gis mus nga gis it nit lu mu foor ak lu mu bari doole woo nit ni ko kaay wooral ma déedéet nit woor yàlla rek lañ koy defal moo tax yàlla ni danaa ci fay loo xam ni man dong maa koy faye du ma ko bàyyee keneen waaw moo tax bari na ay ahadis yu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax am na fu mu waxee ni ayyuhan naasu innahu qad azallakum shahrun mubarakun fiihi laylatul qadr wa hiya xayrun min alfi shahrin waaw faradallahu siyaamahu wa jaala qiyaama laylihi tatawwaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi biri na ni dikkal ne leen weeru tedd nga la nee na moo gën junni guddi am na guddi goo xam ni ca biir moo gën junni guddi nee na yàlla farataal na woor ko nee na farataal na it ñu taxaw ngir jaamu ko ci ay nawaafil ci ku ko soob nag nee na képp koo xam ni góorgóorlu na ba coobaree may ko mu di ko jaamu ne mu ko bëggee ci sellal nee na su ko defee nee na kooko joxe na weer wu farata weer wi waaw
kaana kaman adda faridatan fi ma siwaahu nee na képp koo xam ni joxe nga ko muy wu fareta nee na nga defe ko na nga ko war a doxalee nee na kaana kaman adda 70 faridatan fi ma siwaahu nee na ku ci sàggan defee woo ko sax xëy na ko nitu yàlla yi defee nee na mel na ni joxe nga benn farata ci lu ko yées waaye nee na képp koo xam ne nag joxe nga ko na nga ko war a joxee waajal nga ko na nga ko war a waajalee nee na mel na ni yow jooxal nga 20 farata yu weesu yu yées koor maanaam yu melul ni koor kon nga gis ni ndekete tënk gi nga ko tënk ci wenn weer daf lay may nga jaamu ci loo xam ni buñ ko doon tàllal ëpp na junni at. allahu akbar. waaw moo tax koor tabaarakallaahu mag ñi daan nañ ko bàyyi xel waxaat na feneen moom yonent bi ni jaakum shahru ramadan al mubarak shahru barakatin yaxshaakumullahu fihi rahma wa yaxuttul xataaya wa yastajibu duaa yanzuru llahu ila tanafusikum fihi fa yubaahi bikum almalaikatu fa arawu llaha min anfusikum xeyran fa inna shaqiya man xurima fihi rahma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor dikk na di weer wu tedd di weeru barke yàlla dana sëmbërtal malaanu yërmandeem ci yéen te dana sippi seeni ñaawteef waaye la ci gën a neex mooy dana wuyu seeni ñaan ak seeni woote nee na yàlla dina xool nii ngeen di xëccoo ak nii ngeen di rawantee ci jëf ju baax parce que koor compétition la ni ma la ko waxee da ngay compétir ci def lu baax ak jaamu yàlla nee na loolu yàlla danaan malaaka yi fixé leen caméra bi ci sama jaam bii ma xool ni muy rawantee ci koor gi nee na su ko paree daf naan malaaka bi capturel ma écran bi comme ni ngeen koy defee ci seen téléphone waaw capturel ma écran bi malaaka bi capturé écran bi ca malaul aala yàlla dana jël film boobu di ko dawal ca malaul aala naan nit ñi xool leen sama jaam bi ni muy góorgóorloo ci weeru koor allahu akbar. waaw est-ce que nee na fa yubaahi bikumul malaika fa arawullaha min anfusikum xayran yonent bi ni kon nag ne ngeen wan yàlla ci seen bopp yiw wuy tax mu mën a jëm ci di leen sagoo ci kanamu malaayika yi nee na fa inna shaqiya ndax ki nga xam ni dafa texee di nee na man xurima fihi rahmatu mooy ki nga xam ni weeru koor ñëw na ba mu jàll te amu ci benn bonus amu ci benn bénéfice kon gis nga mooy weeru nag nitu yàlla yi weeru koor. waaw li tax nag mu nekk weeru nitu yàlla yi alxaaji ndax dañu wax ni ñetti façon koor moo am dañu wax ni bu njëkk bi mooy sawmul umum waaw mooy woor de manière générale ni ñëpp di wooree rek nga xëy suba ba ngoon lekkoo dara waaw waaye boole woo ci jàng alxuraan boole woo ci zikar boole woo ci def jëf ju baax boole woo ci yow daal da ngaa xëy rek suba ba ngoon lekkoo loolu mooy sawmul umum. loolu ku ko def lan moo di nga ci am yiw bi la suñu borom war a fay. xiif dong nga ciy am xiif dong jullit du woor sawmul umum bi ko ñaareel mooy sawmul xusuus mooy yaa ngi góorgóorlu teet nga plaisir yi waaye teet nga xool lu xaraam teet nga sa làmmiñ sa loxo sa tànk yóbbu woo ko fu yàllay tere ak sa mbooleem cër yi boobu mooy sawmul xusuus jullit nag boobu la war a woor jullit kese kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah bii ma wax mooy sa koor boobooy kooram deuxième bi. waaw ba ca gën a kawe nag mooy sawmu xusuusil xusuus mooy xam nga am ngeen ñu naan fii VIP ñoo fiy dugg kooru xusuus sawmu xusuusil xusuus nag mooy kooru VIP mooy nitu yàlla yi nañu doon woore te mooy huwa sawmul qalbi anil himami daniya bi ñu nee weer wi feeñ na ba ñuy wax naan weeru korite feeñ na sa xol tàqalikoo wu fi ak yàlla allahu akbar.
keroog bañ la annoncé ni la weer wi nañu koor ba ñuy korite sa xol ak sa yëg-yëg tàqaliwoo koo fi ak yàlla boobu mooy sawmul xusuus loolu nag ñi ko mën bariwul moo tax jullit ci sawmul xusuus la yem su mënee góorgóorlu nag ba dem ci sawmul xusuus nag moo gën waaw su ko defee yowmul xusuus est-ce que du jagle la suñu borom moo koy jagleel yàllaa koy jagleel jaam bu ko soob nag waaw yàlla moo koy jagleel jaam bu ko soob nga bokk ci gaayam yi mu xam ni mën nga ko mu yenkee walla ko mais njàmbaar dina fa yóbbu nit njàmbaar dana fa yóbbu nit nga góorgóorlu ci woor ndax woor apprentissage la ni ma la ko waxee léegi dafa am lu am ci koor lu amul ci yeneen farata yi xam nga yeneen farata yi question d'habitude la mais koor endurance la waaw da ngay tàggat sa bopp ci mën a yanu jafe metti yi ak jafe-jafe yi nekk ci koor parce que xiif kenn bëgg ko doomu aadama bu xiifee rek bu toog xamal ni yar nañ ko waaye nga boole nag xiif gi di ca def lu yàlla gërëm moo tax man ñii wax naan bu woor jotee da ngay tëj say bunt tëdd ci sa néegu sa biir lal di def mel ni ku ñu tukkil àddunaam loolu du koor mën nga nag di beru di wéet di fàttaliku sa borom di jaamu yàlla na ko jaamu yàlla lal waaye soo ko xale yi di waxee nag naan xëdd tëdd yeewu dog loolu ku koy def ci koor nan ngay kooku moom la yonent bi wax fii moom laa la bëggoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu képp koo xam ni da ngay woor te sa koor daal kooru ñàkk enduré la ak ñàkk waaw damay dàq koor ak dinaa tëdd ba 6 heures jot may doog a yeewu ak la nga xam ne moom nga waroon a profité ci bëccëgu koor nga bàyyi ko nee na yàlla soxlawul nga bàyyi sa lekk ak sa naan waaw kon gis nga koor wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki perte dëgg-dëgg mooy ki koor ñëw mu te góorgóorluwul profitowul ba am ca ay yiw ak ay yool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tey ni nit war a comporté woo ci koor mu ni as-siyaamu junnatun fa ida kaana sawmu yowmi ahadin fala yarfasu wala yajhal wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im yonent bi nee na koor nee na njot la waaw nee na njot la ca texe la ca àjjana waaye njot la ci safara nee na su kenn wooree na góorgóorlu ba bu mu def benn ñaawteef bu mu defit lu lënt lu diine di dàq nee na bu nit ñëwoon sax doon ko provoqué ci ay wax ak i gaaral ak i tooñ nee na wala sax mu saaga ko ba yegg ca ak moom nee na wax ni man mi kat aji woor la waaw wax nañ ni ci màndarga yi bokk na ci explication yi ñuy jox koor mooy as-sumtu alquran wax na ko wax inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya bokk na ci ngëneel yi boo wooree nga tëj sa gémmiñ noppi dootoo bari looy wax xam naa ku xiif sax moom dootal di wax ak di yuuxu waaw rawatina bu dee jamonoy tàngaay lay gën mooy nga bari looy jaamu yàlla looy tudd yàlla te bàyyi waxi mbóorent bàyyi waxi neen ñi naan dañuy dàq koor dem ci grand place toog suba ba ngoon ngay wax di dugg ci lu sa yoon nekkul yooyu yëpp tabaarakallaahu jullit bi war na ko wattu bu fekkee ni dafa woor te dafa bëgg itam kooram yàlla nangu ko waaye Hajj Malick mag ñi naka lañ doon dundalee seen koor ci jàng alquran
ci natt ay kem ci zikrullahi di nga gis mag mu ni koor gi bëgg naa bis bu ne ma def 20 ak juróomi salaatul fatih warlu naa ko ci sama borom. nga gis mag mu la ni bëgg naa koor gi ci biir nawaafil yi may def di dem ci jàkka ja di teewee ci naafila yi danaa naafilaal yàlla 1000 ràkka ñii par bis ñii par semaine. am na ci ñoo xam ni daan nañu jël seeni lawraat yi ñu tàmm def bu ñu ci daan def benn ñu ful ko ba muy téeméer wala ba muy junni ndax jamono profito la comme du sax te comme du wéy da nga ciy profito moo tax ku mel ni Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu daan nañ wax ni bu koor mosaan teru lépp lu mu daan def ngir roye ko yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu bu koor mosaan ak teru nee na shadda mizarahu day daal di takk ay laxasaayam bu ñu nee takk na laxasaayam nag mooy lépp lu mu daan def mu yokk ko waaw laxasaayu bu dee julli mu yokk ràkka yi boo daan naafila boo daawul naafila boo jullee farata yi balaa ngaa julli farata yi nga naafila wax nañ ni naafila gannaaw laataa ngay julli tisbaar 4 ràkka dafa bari njariñ soo jullee tisbaar ba noppi def naafila 4 ràkka dafa bari njariñ balaa ngay julli tàkkusaan nga naafila 4 ràkka dafa bari njariñ soo jullee timis nga naafila 4 ràkka dafa bari njariñ boo ñëwee ci gée gi balaa ngaa julli gée nga naafila 4 ràkka boo jullee gée ba noppi nga naafila 4 ràkka loolu bokkul ak say taraawix te mooy julli taraawix yi ñuy def ci jàkk ji waaye lii yow yaa koy taamul sa bopp soo demee ba guddi gi xaaj nga yeewu jug njàpp mu sell jublu penku jullil yàlla li nga yéene ci sa xol ci ay ràkka waaw xam naa yow moom téeméeri ràkka ngay def ak lu topp ndax ci weeru koor la ñu nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko mag ñi nag roy ko ci wax nañ ni Cheikh Alhaaj Malik radiyallahu anhu daan na naafila kaamil bi ci weeru koor lu dul weeru koor sax daf daan naafila kaamil bi waaye ci weeru koor nag la ko daan gën a farataal defee kàbbar tàmbalee baqara bu sëlmalee naasi lay sëlmalee fajar gi xar mu dem ci jàkka ji kon nitu yàlla yi noonu la ñu daan def yow boo ko mënul nag góorgóorlu ba donte benn page la ci alquran nga di ko naafila may nañ la ci naafila nga yor sa téere bu dee mokkaloo alquran sooy naafila nga téye téere alquran bi di ubbi par page di ko naafila loolu itam digle nañ ko ndax weeru koor ci la yàlla wàcce alquran chahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnas moo tax lu jullit di def rek soubassement bi na nekk alquran ci weeru koor lu jullit di def na ci boole alquran sooy jàngal alquran soo amee ñaan yooyu ñaan na ñaan yi la ca ëpp boo ko mënee jëlee ci alquran jëlee ko ci waaw sooy naafila jëlal téere alquran bi nga téye bu dee mokkaloo ko soo ko mokkalee nag di ko naafila loolu digle nañ ko beneen bi ci des it mooy di jël lim ci ay xisib di ko jàng ci bëccëgu weeru koor am na ñoo xam ne danañ jàng 2 xisib am na ñoo xam ne danañ jàng 4 xisib am na ñoo xam ne danañ jàng 7 xisib ñii danañu jël 2 fan yu nekk ñu wàcc ci alkaamil am na ñoo xam ne 3 fan yu ne ñu wàcc kaamil am na ñoo xam ne 2 fan yu ne ñu wàcc kaamil loolu mooy njariñu koor loolu mooy njariñu jaamu yàlla ci biir koor lii ñu la wax yépp nag ngir nga def ko waxuñu la ni bàyyi la nga war a def ci liggéey ak taxawu sa njaboot di ko def rek waaye bu fekkee ne nag am nga temps gannaaw boo fàggoo li ngay war a dundee pour sa njaboot moo tax musuñoo dégg ñu ni kuy woor doo liggéey da ngay liggéey kuy woor da ngay jàngi
kuy woor da ngay dem doxi say farata da ngay gunge néew da ngay jaale ji yooyu yëpp di nga ko def waaye nag dolli ci lii muy li nga xam ni mooy sa njariñ waaw waaye xaaj Mbeng koor dafa am lu muy def ci wàllu santé